الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما kon ñu fas yéene tàmbali téereb xutba yi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mamoun Bousso moo ko dajale mu commencé nag ci muharram muy weeru tamxarit def ko ajjuma par ajjuma bu ne mu indi ca ñaari xutba ba zulhijja ba weer wa mujjiwaat kon noonu la ko toftalee incha allah it noonu lañ koy toftalee bu soobee yàlla kon boo xoolee ci kaw dalay indil muharram indil la it aljumaatul ula muy ajjuma ju njëkk ji kon tey day mel ne yaa ngi ci weer wi njëkk muy weeru tamxarit nga xam ne ci la weeru julli ñu tàmbali maanaam day am muharram safar rabiul awal rabiul thani jumaatul ula jumaada thaniya rajab shaaban ramadan shawal dul qiyada ak zul hijja kon la koy toftalee weer yi bu mu jeexal rek dem ca ba ca topp bu dee ci wolof bi nga ko xam it noonu nga koy toftalee comme noonu rek boo ne weeru tamxarit ngay tàmbalee boo defee kon mu indi xutbatu al ula muy xutba bu njëkk bi xam nga ñu njëkk a leeral nag ne xam nañ ko sax muy xutba bu àjjuma moom day nekk ñaari xutba imaam day xutba bu njëkk bu jeexee mu daal di toog as ndiir daal di jógaat indiwaat beneen xutba kon léegi dañuy jàpp ne ñaari xutba la li leen séparé mooy toogaay boobu yi mu def léegi moo tax day indi alxutbatul ula bu paree doogu indi alxutbatu thaniya ci ajjuma ju njëkk ji voilà kon ajjuma ju ne dana am ñaari xutba kon dana am alxutbatul ula am alxutbatu thaniya waaw buñ demee ci ajjumay ñaareel ji ci muharram noonu la koy def buñ demee ci ajjumay ñetteel ji ca muharram noonu la koy def buñ demee ci ajjumay ñeenteel ca muharram noonu la koy def kon loolu moom dañ koy leeral ci njëlbeen gi rek nga xam ne du jar ñu di ci del siwaat kon alxutbatu al ula li mooy xutba ba al ula ba ji njëkk alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi aji sax la ñeel yàlla mujaddidil awaami kay aji yeesal at ya haaman ci at ba'da haamin ci gannaaw at nga ne haaman at ba'da haamin ci gannaaw at cant ñeel na sunu borom bi nga xam ne moom mooy yeesal at yi at mu ñëw rek daal di jeex mëneen ñëw mu jeex mëneen ñëw mu jeex mëneen ñëw di ko toftalee noone rek sunu borom mooy def loolu mooy tajdid al ahwaab moo koy yeesal dégg nga indi at mi 2025 jeexee léegi mu indi 2026 2026 bu jeexee mu indi 2027 muy yees ak yeesaat rek allazi yàlla moomu mooy ka nga xam ne iftataha ubbee na mooy tàmbalee na lim tàmbali nag mooy haazal aama mile at bi afdalil ashhuri ci gën gi weer yi shahril muharram te mooy weeru muharram yàlla moom yi nga xam ne moom moo tàmbalee at mii ak at mu ne it ci ngën gi weer yi te mooy weeru muharram weeru muharram daa bokk ci li ñuy wax al ashhurul xurum gis nga sax muharramul xaraam bale mu indi ci kaw te mooy muharram ak rajab ak shaaban ak ramadan weer yooyu moom arab yi dañ koo fonkoon lool ba sax njëkk lislaam daawuñ ci xeex daawuñ ci def siin caacaay yooyu ñu daan def ndax ormaal guñ ko ormaaloon moo tax sax nga gis alquran di wax ne inna iddata shuhuri inda allahi ithna ashara shahran fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurum fukki weer yeeg ñaar yooyu nga xam ne suñ boroom wax na ne kon limu weer yi fa moom kat fukki weer la ak ñaar noonu la ko alquran indee bis ba mu bindee asmaan ak suuf ba nii weer yi moom
fukki weer ak ñaar la ëppagu ko fukki weer ak ñaar yooyu nag am na ci ñeent yoo xam ne dañ koy tudde al ashhurul hurum weer yoo xam ne weer yu am orma la kon sunu borom mooy ki nga xam ne moo tàmbalee at mii ci weeru muharram moom rek moo ci beru ndax bu dee rajab ak saxbaan ak ramadan ñoom dañoo ànd maanaam dañoo toftal loolu laa bëgg a wax dañoo rancé la woo waaye bu dee muharram moom dafa beru te moom moo tàmbali at mi waaw loolu nga bàyyi ko xel kon suñu borom moo def loolu ahmaduhu dinaa ko sant wa ashhadu te may seede ne an naka lay mbir laa ilaha amul benn buur illallahu bu ma yàlla wahdahu moom rek laa sharika amul jenn aji bokkaale la ñeel ko wa anna muhammadan te naka muhammad abduhu jaamu yàlla wa rasuluhu tey ndawal yàlla sayyidul anamik tey sangu mbindeefi salla yann doole teral allahu yàlla alayhi ci moom wa ala alihi ak ci ay ñooñam wa sahbihi ak sahabaam madad duhóori ci diiru jamono yi wala ayaami ak bis yi mu ne kon maa ngi sant sunu borom moom yi di seede ne amul benn buur bu may moom yàlla rekk mooy buur amul kenn kuñ koy bokkaale te it maa ngi seede ne muhammad jaamu bi yàlla te ndawal yàlla sunu borom moo ko yónni muy sangu mbindeef yépp gannaaw ba nag tudd na ko mu ne yann yàlla da julli ci moom ak waa këram ak i saxaabaam diirub jamono yépp ak diirub bis yépp li fekk jamono ngi am rek bis yi di am rek yann yàlla dolli salaatu wasalaam ci moom kon loolu dana bëri lool te du am fu mu yem xanaa fa bisee yem wala fa jamono yem amma baadun daal gannaaw sant yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa yaa xaw mii yéen sama nit daa indi nag fa yaa xaw mi waaye kon day mel ne dafay daggee yaa loolu da nga ko gis ci alxuraan lu bëree bëri mu naan yaa xaw mi lakumul mulk yaa xaw mi innama hazihi alxayaatu dunya yaa xaw mi bëri na waaye wa yaa xaw mi maa li ad'ukum ila najaat dégg nga maanaam yaa xaw mi kon saa yu ko gisee rek dañ faa daggee yaa dafa amee maanaam yaa xaw mii yéen sama nit yenn saa it nga gis lu mel noonu ci alxuraan mu indi yaa ji ak doonte xëy na mën naa am bëriwul teewlu ma ci benn moom xat daxala mu ne tàbbi na aleykum ci yéen haazal aamu mi la at kon fa talaqawhu na ngeen ko gàttandoo wala taseeg moom bi tarxi bi ci yaatal wal ikraami ak teral nee na kon at mi kat tàbbi na ci yéen kon at mu bees daal na ñëw tàbbi ci yéen comme ñoom ni nga xamee ne janvier bu ñëwee mooy seen at mu bees ñu nit muharram bu ñëwee mooy suñ at mu bees gannaaw ba kon at mu bees tàbbi na ci yéen da ngeen ko teertoo ak yaatal ko waaw wa ahlan wa sahlan wa marhab waaye na ngeen ko teertoo it ak teral wa tahabbabu na ngeen sopplu wala sopp rek fii ci moom ila nabiyikum wa tahabbabu na ngeen dollee sopp fii ci moom ila nabiyikum jëm ci seenub yonente waaw na ngeen sopp seenub yonente dolli ca la ngeen ko soppoon ci weer wii nii wattabi'uhu te ngeen topp ko fii maa ca la nga xam ne sharaha rëdd na ko lakum ñeel leen mooy yoonal rek minal imaan ci gëm yàlla wal islaami ak wéye ndigal wal ahkaami ak atte yi te nee na it bëgg yonente bi moom du doy ndax nit boo ko bëggee danga koy topp ca jéem a mel ne moom moo taxoon mu ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni bu dee ne bëgg yàlla gi ngeen di woote woo dëgg la man mi incarné loolu da ngeen may topp moo tax mu ne na ngeen ko topp ca la nga xam ne moom la yoonal moom la leen rëddal mu nekk sharia ci gëm yàlla ci lislaam muy wéye ndigal yi bàyyi tere yi
ak ci ahkaam yi muy atte yi lépp nee na ngeen ko ca topp wattaqoo te ngeen moytandiku mooy ragal rek allah yàlla wattaqoo te ngeen ragal allah yàlla wa aksiroo te ngeen bëril min taatihi ci ak toppam fii awwali hada shahri ci njëlbeenu wi la weer yuxsin kon dana rafetal ilaykum jëm ci yéen fil xitaami ca mujj ga te nee na ngeen ragal yàlla ci weer wi te it na ngeen bëril di topp sunu borom subhanahu wa taala ci weer wi doon daani sax ci njëlbeenu weer wi nee na kon loolu bu leen ko defee rek suñu borom dana leen defal mujj gu rafet ci seenu dund waaye dana leen defal mujj gu rafet ci weer wi fil xitaam mën naa delluwaat ci weer wi ndax dane na ngeen topp yàlla ci njëlbeenu weer wi waaw kon suñu borom dana rafetal ci yéen ca mujj ga kon mujj ga ba tey mën naa dellu kon ca mujj gu weer wi wa suumu na ngeen woor attaasi'a xëy na kii bee juum rek mool bi wa suumu na ngeen woor attaasi'a aji juróom-ñeenteel ja wala ashira ak aji fukkeel ja minhu ci moom weer wi iqtidaan ngir roy bi feeli nabi ci jëfi yonente bi alayhi yàlla nekk ci moom assalaatu doole teral wasalaam ak doolin musal te nee na weeru muharram mii muy weeru tamxarit wi na ngeen woor juróom-ñeenteel ba waaye woor it fukkeel ba ngir roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama juróom-ñeenteelu muharram moom la ñu wax tamxarit ñu di ko wax taasuwaan fukkeelu tamxarit moom la ñu wax tamñarit ñu di ko wax ashura ca la ñuy def seen julli yeeg yooyu ñuy def noonu nee na kon na ngeen ko woor wa wassi'u na ngeen di yaatal ala xiyaalikum ci seenu njaboot fii ashirihi ci aji fukkeelam te nee na ci fukkeele muharram muy ashura na ngeen ca yaatal seenu njaboot soppite cin ñu wax soppi cin toggulu maanaam yaatal seenu njaboot daal ci seen wërsëg loolu lu baax a baax la wa axrijoo te ngeen génnee fii ci moom zakata amwalikum azakay seeni alal xam nga gannaaw ba dañ koo date ci mooy njëlbeenu at mi moom yow booy génnee asaka mën nga koo date foofa nga xam ne saa yu yegsee rek nga génnee asaka ak donte sax nag mën na cee jublu maanaa sarax rek muy bisu ashura waaye nag dëgg la sopp nañ ko ca waaye nag maanaa fii ba tey mën naa dellu ca weer wa bu defee kon weeru muharram boobu ñu di ci génnee asaka nga xam ne léegi yow da ngay date rek maanaa yow saa yu tamxarit ñëwee rek yow sam at jeex na bu ko defee nga daal di génne asaka ndax gannaaw ba moom la yàlla taamu moom def ko mooy gën parce que mën nga ko def sax ci yeneen at yi comme atu kii bale nga xam ne dañu topp jant bi nga xam ne janvier lay taamu nga date janvier saa yu ñëwee nga def noona waaye day mel ne weer wi moo gën waaw def ko ci weeru jullit ñi mooy gën gannaaw ba ab jullit nga moom dëppale kook sa diine dafay gën waaw ndax at yi tollawuñ bu ko defee kon nee na weer wi bu ñëwee na ngeen ci génnee seen azakay alal wa azimu na ngeen màggal fii ci moom xurumaati rabbikum ormay seen boroom waaw li nga xam ne suñ boroom daf ko ormal màggal ko mu nekk xurumaat nee na loolu na ngeen ko màggal ci weer wi tax mu ne wa man yuazim xurumaatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbih wajtani boo na ngeen teet muy moytandiku fii ci moom weer wi kulla fi'lin jëpp jëf xaraamin ju aji araam nee na weer wi bu ñëwee na ngeen ca moytandiku def bépp jëf joo xam ne dafa araam neen na ngeen koy moytandiku ndax dëgg la lu araam moom dafa araam ci weer yëpp lu baax it daa baax ci weer yëpp waaye weer yi dañoo gënante moo tax kon lu baax ak lu bon moom dana gën a
kiiwante ëppante ci weer wi bu dee weeru ngëneel la boo ca defee lu baax mën nañ ko ful waaye bu dee weeru ngëneel la it boo ca defee lu bon daan yi mën naa gën a métti wasaloo na ngeen ñaan allah yàlla al maxfirata ak njégal fa innahu naka moom yaxfiru day jégal ak zunuba bàkkaar ya alxisaama yee ji màgg te nee na na ngeen di jéggalu seen borom subhanahu wa taala ndax moom dafay jéggale bàkkaar yu mag yeeg bàkkaar yu ndaw yépp wattaqu na ngeen ragal allah yàlla xaqa taqwaahu dëgg-dëgg ak ragalam tadxulu kon da ngeen dugg aljannata ajjana bi salaamin ànd ak jàmm nee na ngeen di ragal yàlla dëgg-dëgg ragal ndax suñ borom ci boppam moo wax ci alquran ne na ngeen ragal yàlla xaqa tuqaati dëgg-dëgg ragal yàlla nag buñ ko waxee du dara lu may imtithaalul awaamir wajtinaabu nawaahi fi zaahiri wal baatini li wajhi llahi taala al karim jëfe ndigal yi bàyyi tere yi sa kemt lay kattan ci lu feeñ ak ci lu nëbbu te yàlla rekk tax nee na loolu de bu leen ko defee da ngeen tàbbi àjjana ànd ak jàmm suñ borom daa waxoon nag ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatih wala tamutunna illa wa antum muslimun wa fil xadis nekk na ci xadis mu ne daawoo na ngeen saafara mardaakum seeni way tawat muy seeni malaat bis sadaxati ci saraxe leen amee ñu tawat na ngeen leen di saraxel waaw di ca saraxe ngir yàlla te di ca yéene suñ borom saafara tawat yooyee ndax sarax mën naa fànq lu bare bare wa xassinu na ngeen di ñoŋal amwaalakum seeni alal bis zakaat ci azaka azaka day ñoŋal alal waaw day tax alal ja sàmm waaw alkane du ca wàcc yu demee noonu balaa du ca wàcc ak yu demee noonu loolu mooy taxsin mooy ñoŋal waaw rënk ko ci banque ak def ko ci yu demee noonu maanaam ñoŋalu ko de déedéet àqi suñ borom jim ne la génnee ko nga génnee ko waaw neen loolu mooy ñoŋal alal te àqi jooju moom du dara lu may azaka moo tax suñ borom wax ko ci alquran ne xud min amwalikum sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wastaqbilu na ngeen teertu al balaa bi duxaay ci ñaan wa tadarruhi ak toroxlu balaa nag bu xasee wàcc moom nañ ko teertoo ak ñaan rek waaw suñ borom yëkkati ko jële ko fi moom mi ko wàccee ak toroxlul suñ borom subhanahu wa taala ndax xëy na tegu ci maanaam jàdd aw yoon rek dana ko xaw a junj ca xutbam ñaareel bee rek mooy tax suñ borom wàccee ko naaw ba nag bu ko wàccee nag bëri la ñaan ak di dellu ci moom rek waaw mooy tax mu jële ko fi kon loolu mooy al xutbatul ula bu ko defee kon incha allah ñu ñëw ci xutbab ñaareel bi ci ajjuma ji njëkk ba tey ci weeru muharram kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu